amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi dañuy àddu rek ci tiis bi dal foofii ca Dalifort fii ci Ndakaaru benn gendarme lañu fekk ca néegam mu daal di faatu suñu naataango di wàllu observateur ñooñu ko xamal ca quartier buñ naan Ibou Ndaw la daal di dëkk moom nag bi mu wàccee ñu ni ci dimanche bi ci la rek dugg ci néegam booboo ko léegi gisuñu ko benn yoon kon mu daal di faatu ci altine gi soxnaam mi ko doon rek woo ko ba sonn jotu ko moo daal di rek woo dëkkandoo yi ngir rek ñu daal di dem seeti lan moo xew ndax jaaxle na loolu ci la nag dëkkandoo yi demee fekk ko mu daal di faatu tax na sax ñu woo kon sapeur pompier yi suñu naataangoo l'observateur yi di ñu xamal ni nag ginnaaw autopsie bi ñu ngi koy amal ngir xam lan moo ko daal di faat moom nag mu fekk baax gendarme boobee ca nag Kaolack daal di am lu toll ci fanweeri at li ko daal di faat kon ginnaaw gi ñu ni rek danañ ko daal di xool rek daal di koy wax ñi di famem ak ay collègue am ak ñi nga xam ni rek ñoom la àndal jamono jooje ñu gis ni dëkkandoo yi kon ñoom ñëpp a jaaxle. accident bu metti daal di am ci booy génn Louga benn woto 7 places nag moo daal di dal ci benn garab ñu bare daal di ci am ay gaañu bile accident mi ngi am ci guddi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février ca booru kër Bara Wade ci booy génn foofee ca Louga benn kon rek woto 7 places ñu ni moo daal di dal ci benn garab ña ca nekkoon dañoo rek am ay gaañu nag ñett ya ñu ni gaañu yee gën a metti li ko waral kon ñu ni chauffeur bi moom dafa rek daal di perdre contrôle bi ginnaaw googee nag mu dal ca garab ba li ko indi sax ñu ni jafe-jafe bi mu am rek jëm ci wàllu mécanique bi ci oto boobee tax na sapeur pompier yi sax ñëw nañu kon jàppale leen yóbbu leen ca hôpital régional bu Louga. Oustaz Modou Fall daal di tontu kon ci ab vidéo ginnaaw ñuy wax ni dafa jote kii di Badiane Faye nekk doom ci Makiwu Faye mu mel ni sax nag coow loolu kon nit ñi daal di ñu ciy wax ci réseaux sociaux yi tax na mu def ab vidéo daal di xamle ni kon ñoom jotewuñu dara te itam dara nekkul seen diggante amaana kay nit ñi ñoo xamul nu mu demee rek wala itam dañuy rek gis di wax lu leen wóorul benn yoon tax na kon mu leen di xamal nag ñeel kon kàddu yooyu ñu yëkkati di ko wërle nag ci réseaux sociaux yi ni nañu rek daal di bàyyi mbiru négatif yi nga xam ne dinañ ko wax ak di ko xalaat maanaam bu ñu gisee ay nit nu yoon te wuñu wala waxtaanuñu rek ñu ne am na lu leen jotale te xamuñu tamit gisuñu lenn loo xam ni loolee am na mu wóor leen mu ni nag kon nit ñi nañu xoolaat bu baax a baax li nga xam ni moom la ñu yëkkati di ko wax nag ci nit ñi. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan. maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradique ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar